Wala ay dedenga ayan ay tamay ay turin ay la ano mo ila tamo finna ay la la wala ay dedenga ayan ay la isang ko ay baron yamano yalle no baila sanga finna ay la la wala ay dedenga ayan ay la ay turin ay la tamo finna ay la la wala ay dedenga Yalle nu baila sanga benna ilala wala aitedenga yalla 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 nu baila sanga benna ilala wala aitedenga yalla sanga ya ibaram jamano adiwan dio lo nu wala ilala wala aitedenga Lai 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 lai
solo lai sabu lai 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 sango lai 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 sango lai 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 sango lai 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 sango kya maro ro lai sango lai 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 sango kya maro ro lai sango lai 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 sango kya maro ro lai sango lai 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 sango kya maro ro lai sango lai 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 lai
bao lai lai la la Allah san,
Bye.
diran ku ham lima ham si mam sina bide tule ku bailaya kenye lu sukial jilu ate bonna chanar bama diran ku ham lima ham si mam sina bide tule ku bailaya
đời là ai là la phải là phải lên bé lại phải lại lại lên bé phải lại phải lên bé phải lại lại lên bé phải lại phải lên bé Mama,
Lay,
yang cucu yo mati yo Lai, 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 lai
والفردسي خيران ميعوف والفردسي خيران ميعوف عن كل ما مهمم بجيو بايرا دوغاني كين موي كيو بايرا خولو لو جيم تيات دينا باي فخير جاينينا بول فاتتي خيران مياو تا كل ما موم دو جيو بار لاي سباي دوغاني كين موي كيو بايران خول لو جيم تيات دينا سيدنا مام الحسن لاي تابي جاغي تي بايران كين مياو لو سخير كاينين بول فاتي سيخران ميو تانك لي مام موم دو جو دو غاني كين موي كيو بايران خول لو جيم تي ادنا كو جامو يالا مي بروم مو دادي كاي داف اسكنام سماي كو دوندو يالا مي bayran do to ko khol ci adina bayran yalna yalla dolle ram jinne ak malaka khias ne biram sidina mam allah sallay ken duraj ne saw ba bayran bide yalla go ya qawsul wujud generalitine isa khalifatuhu yatima la ilaha illa la ilaha illa illa la wa intiyar kalami mutu thalathati ayamin intizaruna isa khalifatuhu yatima la ilaha illa la illa la wa intiyar isa khalifatuhu yatima la ilaha illa la ilaha illa illa la wa intiya wa kadatika zamanu stafirul ma aliwan wa libas jonafi la ilaha illa la illa la wa intiya والباس جون في لا إله إلا لا إله إلا لا إلا لا وإن تيا مبتلتي إذا بلاد كدور خرية زمان داخل بنا حتواوا خير بور لا إله إلا لا إلا لا إلا لا وإن تيا المرا في زماني لا إله إلا لا لا إله إلا لا إلا لا وإن تيا لكن بلاد ولكن كان شميها من قبل فوخها والآن يا لا إله إلا لا لا إله إلا لا إلا لا وإن تيا فخسر بيت من بيوتي لا إله إلا لا لا إله إلا لا إلا لا وإن
yalla nañu yalla nangul ñu ngi tambali suñu kaddu ci bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbil izzati wal jalali wasil karami azimil ifdal wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina muhammadil imamil mahdi muntazar shajaratil asli nuraniya ولم أتي الحبدة الرحمانية وأفضل القليقة الإنسانية إخوة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي سانتات بور الله سبحانه وتعالى موم مي نيو ديفال خيوال غوري غي دي خيوال الإسلام مو دوغال نيو دغال مهدي المنتظر توفتال تي رو ولايسا ñu ngi sant bur allah momu nga xamne moñu boole ci khiyarun min ikhtiyari umma tanef ci biiri tanefu xet wi ñu ngay sant mom mi ñu jubal ci l'islam ñu ngi ñaan mu saxal suñuy xol ci iman ak ihsan julitay selmal ci kim wonu won yoni ko ci ñun di sayyidil awwalin wal akhirin koku la don wax hayatuhu wadiha maqru'a min al-mahdi ila al-mamat ki dundu gu set wich ñu mëna jàngé ci dundam la tamuy ñew ci liram ak waxambaanem ba bi mu tuddé tirayam bu mujju wiji boromam koku wa mahma tatabara al-qara'iq wal ahlam mutahaddisa anhu azifatu anasidi azamatihi fasatazillu jami'an ka'an lam tabrah makana wa lam tuharrik bil hawli lisana sanga bobu bu xel yu rafet yep andon yor sen khalima ji wax ma xam ak ped nga am biñu ko tek place biko suñu borom tek lima bëgg wax rek moy yalla ko wolu yalla ko yoni muy sayyidil awwalin wal akhirin kon bo yebo teral fuñu jëm ñun fuñu wacc am nañu ndam ñun ñi boole ñaari ngalam tay khayaru umma sanga bu tedd bobu di jaglek borom bi mo meñ ki nga xamne tay ji len ci suñu njabot di njabotu bay isaak sama way jur bu jigen bele tok di suñu taw ci suñu keur soxna rugiyatu sopon ko lol xamna ni medun lay ak serigne baay ne ñew ci jëmba joju di sayyidi mam alassane lay
bara sa wayjur bobu la waxon ayal hasanu ghadarta dunya fastakat li budika asalaha wa duhaha beyti dama kay yemalé fofu ndax bëgguma ñu pirate ko ayal hasanu michael maniko ayal hasanu ghadarta dunya fastakat li budika asalaha wa duhaha yow mam alasan won nga adina gannaaw beccek ya guddi ya nglay joy dina ko bin matar dina ko jël sama rakka ju bax ni mok wax deug yalla babakar joba gaayu tedde yi sidi ma jop mu melni sanga bobu bimu genné adina bay isa lañu ko serigne cheikh jangal ci bir ay wayam nga xamné khilafam sax 1987 ba 2001 bu fekké né ci 14 ans djoumuma dalay jox al wahhab yalla yomi ñuy may cheikh jëfëniko ya rabbana cheikh bo defé arud boy deglu ay wayam ci bahru yépp lay way mu def bahrul basit ya rabbana ya rabbana ya rabbana ñet ya rabbana bu la nexé ñet yépp du bok li ñuy firi da ngay daw ci khilas khaluhu khaluhu ñaari khaluhi bokul khaluhu khaluhu la taf'al biza abadan kay la yura adatan fi fihri la tahiq lam tarimi ñaari khaluhi bokul khaluhu wa khuraysin khalu wax nañu ko damay am damay bañ am fuma duggu serigne cheikh ne ko ya rabbana yow suñu borom ya rabbana ñu ng lay ñaan ya rabbana liñu lay ñaan may ñu nga doli leer ci sayyid imam al-hasan habibuna waye cheikh diñu jangal ay jikom diñu jangal moy kan xamna serigne medun fofu la bëgg sax mu dugg wax ñu juroomi mimi mu ne ko juroomi mim yamo ko jëf toftal ca waw suñu baye serigne cheikh baye isa mo meuna way mu ne juroomi mim yamo ko jëf toftal ca waw israh lana ya katiban kay shaykhana xol bayit bi juroomi mim yamo ko jëf toftal ci waw ay araf rek la jël araf bu ne ci juroomi mim yoyu ak waw yi doyna ci ben goudi mim bu ñëkk bi moy muslim mim ba ca top moy mu'min mim ba ca top moy muhsin mim ba ca top moy muslih mim ba ca top moy mandub waw bi moy wajibun serigne cheikh amana way num ko waxe juroomi mim mim ya mo so je toftal sawa sawa la israhlana ya katibal kaysaykhuna kaysaykhuna ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya la ya rabbidul nulair sayyidina habibuna ñong koy ziar di meññef ci sayyid imam alasan sepp ci sayyida manjon sepp ci imam kullu imamin imamul khayra may ni ñong koy ziar serigne medul lay sepp ci imam adama seydi sepp ci rola isa way sepp ci imam kullu imamin imamul haramain dama bañ ba son ndax wallahi buñu toge dama bëgg sax yekki kaddu
ndax damay wax ni seen leeru maam bu yëngo ñu wax ak adina seen alloy bu yëngo ñu wax ak adina wala tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi motax sax waruma yekki kaddu seen kanam way juroomi mim yoyu serigne cheikh jangal mom la nit di nek nité bok ci ahlul aqida bi tax bay lay ñew bay lay dafa ñew di wut ahlul aqida ndax ahlut tammiya dafa am ahlul aqida am ahlut tammiya moy mbokki deret ahlul aqida moy mbokki pass pass yalla dafa forak yonent bi bëgg kurelam ëlëk ñu ëpp ci kurelu mbollem yonent ba mu yoni won motax mu yoni wat ko ne ko wutatal kurel ci derbu ñul ba motax way kat bi ne ko wa hisbuhu kana hisballahi ya ajaban ramadil qadam jannat firdaus be kurel bobu yalla jox mam bay lay moy khitballahi moy kurelu bi yalla tanal bopam ya ajaban yawmi yemu ci sen wexay radin khadam ya ajaban yawmi yemu ci ñi ñuy jappo la te ya ajaban yawmi yemu ci ñi ñuy julle ya ajaban yawmi yemu ci sen zakat ya ajaban yawmi yemu ci sen sang radin khadam ya kar aljana jannatal firdaus ni woy firdaus bin ni'mi anda xewa kanu khiyarun min ikhtiyari ummati umsaibun bi khaqila ya lañu won min ikhtiyar dañ len tanewu ci xet wi ummati ci xet wi min khiyar ummati bokk nañu ci tanewu sahibuna way andak bayla ci haq la ya fabi yalla yow ni ya akhla li ba kuntum nek ngeen sabkham njiti ci yani diine man arada kunama ibadatan yahtadi bi salaam dino kër bay lay dino bi salati nek da julli ga rafetna kër bay lay dino bi sawmi sokor ga rafetna wadaharati lap ga rafetna talo ñewle talo ñewle talo ñewle fiin jaay madian khairi benen madi bu won dañuy and ana may jitt na ga ci and ak yeen sam sam ana madrasulillahi awwalan rasulillahi wana rasulullah akhara di utay fayn raaytu ngeen gisse fi fili sama je wa khawli sama yi wa khitali sama jiko awara mu wute khitali mamadu alastu bi imamul mahdi lakat aludi nabi sama jaltu nabi nako sama bopa bi anallah ya kayalla rabbana niñu mo wa rabbukum mom len atalani nabi mamadu makay limamul kon mu melni ahlul aqida la bay lay don wor mbokki pass pass libas nak mo ñuko jangal mu ne ko bi nga ñewé fekk nga fi l'islam waye taluñu l'islam bi señ bar hina kanatil hayatu tahib biman yadau anil bashariyati razzaqati aghla laha jaa hadha ar-rajulu ra'idan wa mustasrifa bi ñamono mandé ci clé rër fitna yi bari la yalla andi waat mam bay lay mu bëgg sañ salat l'islam bi mu ne ko sañ sel nga gëm ña ñuy bess sañ sel nga gëm ña ñuy bess fekk nga fi l'islam waye taluñu ko ndax ñi fi nekkon ñep li ñuy am may may yep amuñu sañ sañ ci geeju sharia serigne touba ma nga ca tefes ba ma nga nan lahu shiyada وله البراءة يوم ألست ولد الشفاء هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديء من غير جمال وسانه القدوس عن غير كمال مود من كيفيل من كي وهو كان مختجبا من حبل في حجب يسبح الله فيها غير متسم كل حجاب أقام البدر من أخب فيه لطاعة مولانا بلا شأم وكلها هذا تسبيخا بها يقص آتي بترتيبها في خصن منتسم
ki selu ko baynes ne ko tabibi kharibun hal shiqami yatasma'u biha yuqabiluni yawmal muqaffal musaffaw arani iza ma jitu yawman muhammada tatahaqqaqa amali kama atawaqqaw muhammadun khairul wa alamin wasilati ataka qadimun dari'un yatasaffaw bay lay nek li ngeen di wax ana muhammadur rasulullah awal kon ahlul aqida mbokki pass pass yoyu lutax bay lay wor len defar man len defar dafa am sañ sañ ci geedju sharia sañ sel nga gem ñuy pes ngiro ngir mu tekles ngiru malik imam hanbal abu hanifa imam shafi'i ñepp bay lay rawna len munika ngiro ngir mu tekles bolek ndeyende pes moy communication bu gaaw ba bi daan joge ci yalla jaar ci jibril wacc ci mom ma borom neena jibril neena koku mo meñna bayran mu jëfé nak juroomi mim ya toftal ca waw bo nekul muslim do nek mu'min bo nekul mu'min do nek muhsin bo nekul muhsin do nek mas muslih bo nekul muslih do nek mandub bo nekul mandub do xam wajibat say waré ben bu ne tem la waye dafa fekk sama serigne dafi tok war ma décortiquer djuroom yoyu wala fuka neex mu daldi fa dug waye nak jikko yoyu mon ko donne ca mamam satarun ghaffarun ala qawmihi basitul yadaini ala ahli llahi sadaqun mastuqun ala qawmihi amarun wa nahun anil munkar waye nak kasiru salati fi zulmit tuja bayran donne ci kasiru dumu'i fi fikrillah xam ngeen ni rongoñ yi bari won na lol joy mi bari won na lol yirmani gi bari won na lol ndax ñi mu jité ci khilafa gi ndax dinañu mu ci ëlëk ndax ababakar ba mu nekké khalifa dafa ne qad wallaytu alaykum wa lastu bi khairikum fa in ahsantu fa a'inuni wa in asa'tu fa qawimuni as-sidqu amana wal kadhibu khiyana li ci khilafa boko xamone say joy moy ëpp say ré motax bay wasinu xamone ne yermane gi nga xamne bayran amna ko dan na wax dem len ziaré ko bu len xolé sen beuti yermane rek ngeen taxé kon yalla ñu yalla sutural defal ñu dégg ak top allahumma kamal ni dent bu fenka ler ga dama delay ko wal sayyid al imam la ilaha illallah imam limam moy Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا إمام الله المهدي المنتظر صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ginaaw bu nu sante yalla ubbu ko ci turum bu mag bi ñu ngi julli ci sunu sang borom ñaari waccu way borom ñaari melokan yi ki gën ci lu yalla bind sayidina al-imam al-mahdi al-muntazir ñu ngi ñaan sunu borom mu nangul nu sunu julli ci mom mu baawan ci njabotam ak sahabaam yek ñepp di ñaanal sunu khalifa sayidina muhammadul mukhtar ibn sayidina munjon mu yagg fi lol tanda ko guer di nuyu molem ko fi tew di nuyu sunu ndijaay sayidina isa mom ak njabotam gep di nuyu sayidi medun mu bax mu tedd mu sallam sunu ustaz itam waye di nuyu bu bax al ustaz al karim sayyidi abbas yalna yalla fayal nula xam xam bi yatuna selna yiwna waye itam gor la ku bax la yalna yalla fayal nula bu bax waxtan bi neexna lol xol yi sedna doyaluñu sax nak gore rek mo waral mu joxe micro jëm ji tok nak sayyid medun mi mom itam bu ko neexon mu def li sayyid abbas def manam bu mané bu ko neexon moy man nako ndax ñun buñu démé buñu adina diñu dégglu jaar nañ ci ay loxom sunu ustaz la kon élève buy tari adina ni ko dégg ustaz bu matul la wax dañuy barkelu kaddu rek daldi tek micro bi ñu ngi nuyu bu baax sunu mbokk bop sunu doomu bajjan sayyid imam alassane di nuyu mbolem ko fi tew sikarkat yi ma ngi jël sen nuyo diko tek ci loxol sunu mag ju baax ji di sayyid ongé jigeen ñi tam kazalika niki nonu ma jël ko tek ci loxol jaari di len jaajeufal bu baax nak tay ñaanal bu baax ki nga xamantene mom lañu jox daayira bi soppe sayyid imam alassane bi soxna rogilallah di ñaanal sa borom keur itam sayyid abbas nak dafa am fu mu dugg fu am solo danaay wax ne buñuy wax ci bahiran nañu laaj kuy mamam mamam dafa am ben goor go xamantene fi le deuk senegal tiaray gar da fay dox di dox di dox ba na ciep yow am ku wax ak mom muna lama danaw tuduno won qala li hatifun lama danaw tuduno won waw qala li hatifu ya yahyali dakhalta ardan bi khairul wara dufina dakhalta ardan biha khairul wara dufina lama danaw tuduno khala lil hatifu ya yahyali dakhalta ardan biha khairul wara dufina jere jeufati muna damay dox tek sama tank yof rek am ku wax ak man nena ki wax ak mom xamuko gisuko fofu lañu jele telephone al hatifu ko xamantene da ngay deg kaddom gisulo jëmmam mune mu wax ak mom nekat aya cierna yahyali e yow cierna yahyali dakhal ta tabbi nga dakhal ta jonga dakhal ta tek nga sa tank ardan suuf so xamantene biha ka fa teud khairul wara dufina ki gën ci lu yalla bind mom lañu fa denc mune nak bama xolé pak bi ma daldi wat lumu wat fa billahi
ma ngi gën ci yalla wallahi delloti di gën ci yalla wal amlaqi ma ngi gën ci malaakai sunu borom wal kutubi sayyidu rawdatuna kal makka wal medina ma ngi sédena sunu pak bi di jamalay mi ngi melni makka ak medina mam libas ñang wax ko ne lawon fa makka ak medina muna wa mam cerna yahya li libas ñang neena ko lawon fa makka ak medina muna ko waaw libas lo wax muna ka ñung ko boole jamalay muna kera ba suuf yengo leeri jabel yar tunne way sa sawba ki moy mam sayyid imam alasan mohammed kenen ko xamantene damay ki rek daldi tek micro bi ki may wax ab nar la ki may wax dekkul fi ci giru quraishin la bok koko dafa ñewon senegal di laaj adiyam mamam rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu ngi fi fekkon sang bu tedd ba rawla isa dem na ci keru diine yeb ba mu ne ci fi mam sayyidi ci boba jamono jakka ñetti deeram ngorna buñ ko don misal ci jamono tay jox nako 150000 mu xeb ko naka may laaj adiy rasulullah nga may jox li mu naka dama xamne merito nga ko motax ma jox lako waye ma la ci gëna yey mu weddi ñaan mam sayyidi ndigal naka dama bëgg nga may ma ndigal ma dugg ci xabrom da di fay dugg xalu ba mu tambale ay mbiram yalla roof ko nelaw fofu ko fa dugg xewal go rek manam ngelaw li bu na uppe ñaar yoon da ngay nelaw mu nelaw am ku ko ye mu juk koku xaj jëmam ñaar bi wex bi ñul mu lakko ka ta kiko lakka jangul bindul kiko lakka bo bindon aw turam du ko meuna lire ndax xam waxe koku da fay de ak baroma naka aya ca naka abdullahi baydani hal ta'rifuni munaka la munaka ay abdullahi baydani ndax xam nga ma munaka dedet xamuma la laaj koko ba muy ñet yoon munaka ana jadduka wa huwa ana abuhu may sa mam ta mom ma nga don werentel may bayam karaw bam fu joge nak sa la bind beuyit bi lumu wax nga ne jittu ka zairan ya imam allah muna jittu ka dikke na la wala ñew na ci yow ya imam allah de la ziar ci yow mi iliman yalla narju ñu ngi yaakar min rabbi sunu borom hafwan wa hufrana njegal faman yarmi bi tarihika muna kep ko xamantena tabbi nga hadan yalqi min rabbi jannatan wa rayhana muna ëlëk ndax dajé sa borom mu jox la xéewal go xamantene aljana la jox xamantene dafa andak no fly bay lay fadinuka fawkhal adyan kulliha munaka mami mam alasan yow sa diina ji mo fed diina bepp ko fi yawmina hadha fadinuka fawkhal adyan kulliha fadinuka fawkhal adyan kulliha munaka sa diina ji di kurel bi wala kurelu ahlul lay bi itam nga jox len batu la ilaha illallah ño fete kaw bepp diina yow bay lay fadinuka fawkhal adyan kulliha ndax yow ya fi ñew dekkal li alquran waxon jox bat gor jox bat jigen ne len sikarlin baralay sama fadinuka fawqal adyan kulliha waw fi yawmina hadha min ajabin wa urbana mona ci jamono bi may binde bay yi jamono bi ma tollu ni dine baylay mo fete kaw bepp dine ci arab yi ak ci der bu ñul bi fa umuta nga al khalqi fazat mona bo beugé xam limay wax nak demal ci mam libas ñang wax nako de leruk yalla gi mu sol mam limamu lay mula balan ci ndongo mi do li taxan sen kana way ni nañe melaxe beno amedin ku yalla yoni nga wote ku mu yende ni musulina ku yalla yoni nga wote ku mu yende mu ne fa umatu ko saw xet alal khalq ci mindef yet fazat ño jitu fazat ño gagne nurum muna nuruhum sen leer ya yatalaw siban wa sibyana yatalaw da fay sijeri siban ci magni wa sibyana ak ndaw ñi itam leeru yalla gi musul mam limam lay mula bawar singongo wi dul jaxa sen kanam yi ni
nañi mala ñoo medina ku yalla yoni nga wote ku mu yoni sidi musalina ku yalla yoni nga wote ku mu yoni wote jere jeuf bayma ta gudina te man dama xababal sax fi mu tollu ni dama ni gor gi neena wa man khala fi ka shay'an mal'unan ba'idan min rahmatillahi khuzlan neena bayila yow ku dof doflu wala kuy reey reey lu ci adina ba jeul lamagnam di wax ci yow lu ñaaw mu ne koku sorina yermande yalla wa khuzlan koku pertana adina ak al-akhirah dama don presenter rek ki nga xamantene moy mami Seydi Mam Alassane Lay fi may danele suma kaddu dama ne Mamadou Lay ndir wala sunu baye Mamadou Lay neena Seydi Ran soko degge mu soow boko degge mu yuxu wax mune diine baye la ya tax mu soow rugi nak yow rek momu lo tour bi Seydi ba xam nga ne sa soxna ci tour bi la bok no yow bokko ci yow yow mak yow far Seydi Abbas dañu am ben groupe dina la wax groupe bi jangay ñu dem nak ñomay togn ci tante bi dañ may xol bama xol leen ñu am luñu wax maréta Michael ak Seydi Mathia neena leen concentré wu leen ci secrétaire de bayim mam binte mi mom itam ci soppé Seydi Mam Alassane yi la bok amna ñeneen ño xamantene ñu ngi ci biir mbolo mi waye damay wax ne bayran li Seydi Abbas wax mo ne ci mom xalé yi mag ñi ñepp doon tatane ci mom bisub aljuma ñen nañu dañ doon yakamti ñu julli ba para ñu dugg ci yar ko waye dama ne soko degge mu yuxu kaddom rek diina bayila ya tax mu soow lam ci tek lan la mu ne moytu len ran ak ay terem lan motax mune mo fi togal l'imam lay sallallahu alayhi wa sallam sidi mam alassane du xey xey rek wax bu deme ba wax wala lu mu wara artu rek dina ji amna lu ci soppe wala amna ñuy def naka sudul nona mu wax waye mom len rek mo don mission am moy gunga sidi abdullah ñaanal ko ko fonkon njabotu mamam la mom sidi mam alassane dina len denk nak ben kaddu gu mu mujjé denku njabot bayran denkon nañu jimun wañati delé yi ñun goor ñu ñoko mom ñu nek serigne lan luy jimun mu ne jimun moy jigen dana yaxal ndaw deureum dara daraja mu ne ñu moytu ka ndax modi sank gaaya yi mu ne buñ ko moyto duñu sanku jimun wa ñetti del ya waye xolal generation bi legi sunu generation ngay gis ko xamantene buy xol xale bu jigen wala buy wax ak jigen bokoy wo dula faale Seydi Mam Alassane nak daana wax naan wet lol gore manam wet lol gore lol jafana fi mu tollu ñu nek lu tax mu ne alay l'amour est plus fort que l'homme bayi len xel wax ji mune wet lol manam gor ak jigen wet gore am fa mune jafé na fi mu toll ñu ne ka lutax mune alay l'amour est plus fort que l'homme gor lu mu deuguer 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 mbeugelam bu duggé ci mom ba mu top mbeugelam dina def jé yaangi deg Seydi Mam Alassane kep ku koy sopp dina la wax ne la war nga baye xel yi bo de jigen ciol ko gu bon bu mu bok ci ci yow bo de jigen del mur sa bop bo de jigen bul ñaaw lammeñ bo de jigen na nga fexé ba bul bok ci ñi nga xamantene ñom la adina fekk li bokon na ci l'imam alassane bañon ñu ngi jéggelu nak bu baaxa baax dafa di
ñi dañu bax dañu tabé dañu yiw ndax da nay wax ne ki gëna tabé ci adina bokul ki nga xamantene mo tabé ci xaalisam moy ki tabé ci dara jam ta xolal ñaar ñi lool lañu def ki dafa mom cër jox ki ki mom cër jox ma yalna yalla fayal nu len bu baax ba ndax liñu def jafena waxna nak mam alassane limu tok man dama koy xol ba bes mané yalla dama bëgg nga wax ma lutax mam ran rafet makay xol diko xol diko xol ba ci yag ñu jëlé ma kër ga ma dem kamil biñuy jang ci kamil bi sayyidi abbas mo bi alquran yam ci taha ma anzalna alayka alquran litashqa ku mom wax ji du rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuy taha du mom taha ñaata la taala ak ha boko bolé daf lay jox 14 sayyidi mam alassane li motax mom tar manam dafa jël ci mamam motax mu rafet mais kep ko xamantene yaangi roy ci mom dama ne bax rek mo la war muy man di kenen ak kenen ma ngi jéggelu bu baakha bax wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim kaddu mbekté rek la ak sante di ñaan jotaay bi yal nako yalla boole ci jotaay yamu gëreem li baara wax ci sayyidi mam alassane rek doyna waye nak limu wax ci sayyidi mam alassane kan moy mamam mok abbas jiko yoyu ay jiko yu sell la ay jiko yiw la ñi nga ñaan suñu borom lepp luñ fi wax rek yalna don sunu njariñ waye damay wax ne baye isa ndjay ndeysan daf na fental way bu am solo amna ño xamne sax baye ñu ci xel baara bi mi wax sank ak abbas di wane ne sayidina al-imam alayhi salatu wassalam yonent la ñun ben baat rek mo nu war alhamdulillah mamni mamoni ajibo da ya lay ñuul oh santale la ilaha illallah ni moñ war alhamdulillah mamni mamoni ajibo da ya lay ñuul lay santale la ilaha illallah man wax ji yeb bi abbas di wax ak ki yeb sama xel mi ngi nan alhamdulillah ndax bay lay du dalay neex rek nga gëm ko ñun nak yalla boole ñu ci ay tanef ñu gëm sayidina al-imam kon ñun dañ wara sante yalla waye sante sayidina al-imam kon baat bi ku ko wax yalla ne yalla fa sey aajo te gi sey ti safara sey jangoro alhamdulillah mamli mamoni ajibo da ya lay ñu wolo sante len lay la la lay alhamdulillah mamoni ajibo da ya lay ñu wolo lay sante len lay la la lay alhamdulillah mamli mamoni ajibo da ya lay ñu wolo sante len lay lay la la alhamdulillah mamli mamoni ajibo da ya lay ñu wolo lay sante len lay lay yakarna ne lolu rek lan ci don doli di wane sunu gem bay lay bu bax ku gem bay lay rek sante rek mo la war ndax du ku mu neex moy gem bay lay hum khiyarun motax min ikhtiyar ummatihi kon yow mi ko gem lila war alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sayidina sayidina ayra sayidina Sayyidina Bayran Iran Lakuna Sayyidina Sayyidina Bayran
Ya Rabbana, Ya
rabana ya Ya Rabbana Ya Rabbana Ya Rabbana Ya Rabbana Sidina Limamulay Fekewon bangay wote kamni yaay kifi man Kamira yeke piyo Fkambaya agla kayi mur Sembal ngalen nungay jamu yal kendo tiyo Yulen biya aibar mi kalon yonul islam Mam Adama tim la ñamu fekkol ba tan bala wor malaka yi sujot ngir leer yonen ya ca mom lay lay la la moko ti gemiñ ba leer ya salan yu dundu reyna dama kay way ba diwan sunu bur la ni way yonena lay salam bay la yowot salam gem len kamano luna ya kalu bu gem seydi am nga may fa diwan ni bay li pa di defal rijal de mbarit mu daniko biramane su ko misal ni gem tolo xam nanu ni bay li pa di defal rijal budé mbarit mu dal ko ramane su ko misal ni gem tolo xam nanu lawon fa makka ak medina ni ko bolé jamalay su fi ngolé ri jabel ya tourné way fa saw ba wa faw khu sila ay fatlan wa bilula Rajan anara li wujud sawit dala Hamar idaya Alinai kerabana Samsu dikina lai Nisbau min jala Musufu bada min taladi Sayyidil wara Wala samsu la kamar wala Naib wala wala Lohat kau ni magal sayyidu alimamu lai Mami bayu husayinu lai Surimi abah husayinu lai Sama magandun nungai nganel sabaya nuy wal rasulay dunya wa akhra mu jallenu digel ma senegal jallal maroc
dem France jaar États-Unis Italia sa ba ya nga nan am nga ndam doomi rawalay sagal sa bay te pon yi la mag dum li say yaayo yeureum khalel xam nga yo no jëm pey bay lay malay ni ya ba ko useyno lay sa ma gan do no lo ngay ngene sa bay lu yi wono so lay dunya wa akhra yal ya turko turu ko yaay do la ya isene ci bay lay resolo la Honore India baga usinula Sama gana tunu mwidele Sapaya lui wana lakonu lai Dunia wafura ujala Ya zunzo Iyunga ya idomi Ola Ya izi dechi bayu lai rasola Bayu saidu lai jugele ma Senegal Jala umaro Italia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ma ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di naan yàlla jotaay lii si am yàlla ko yàlla def ay xéewal te ñu mbokk ñoom yëpp. Balaa maa commencé nag ki may njëkk gërëm mooy kële nu mu tëddi sax borom bi Sadio nit maam Sadio lu ma koy gërëm xam lu tax Sadio moo tax ma toog fi ba léegi. Ndaxte su fekkoon noonu def na si ay baax nu mu ko daan def bu jëkk fekk na ma dem semaine bu yàgg ndax buñ daan am ay daje day yokk micro yi ba mu sës sama nopp yi commencé di bay biir su ko defee man moo ko supporté ma dem. Moo tax su ngeen yoree amplificateur da ngeen koy dóore ba nga xam ni dina mën a dugg si nopp nit bu leen topp seen way yi ak ni ngeen di yuuxu parce que jaarul ngay yuuxu soo yore micro bu fa amutu fa la nga doon yuuxu micro moo la koy yóbbul. Kon da ngay wax nànk yow mi yore kii bi di ko dosé na koy def parce que loolu muy génn si son ak am la foo xam ne nopp nit attanu ko ñu si bari dañuy dem ba tëx wala ñu jékki-jékki am ay trou te lii moo koy indi ay rayon lay sani ngeen def si attention. Ñaareel bi micro bi ngeen yor il faut mu am lu mu leen baaxee ndax dama doon def benn enquête affaire saxatu mag si muy tuberculose bi ma duggee ci groupe bi seet ko bi ma génnee sumay statistique ma seetlu ni ñu xam ni dañuy nib maanaam musicien yi ak ñi nekk si micro yi ñoo gënoon a bër si njàngoro bañ ko seede seetaat ko nekk sooy wax sooy lor da ciy des xatu sa yaa ngi wax di noy léegi tam nga jël ko tuuti parce que nepp xam nañu suy wàll fii day jaar si dem si donc ngeen bàyyi xel ndax su tam wax kii akwasan bii laa seen bi mu yore micro bi muur si lu wex ma ne kii de yàlla baaxe na ba bëgg ngeen bàyyi si xel comme yéen a ngi koy passé bu fu nekk su ngeen yow tamit ay see leen jël mouchoir yomb na mën a lii soo nga daj si mouchoir mais doo ko fa bàyyi au moins sooy noy ngay wax yow sa lii gën si yow di lor ak yeneen soo jël na nga koy récupéré def sa poche yóbbu keneen su jëlee du mën a noy kooku ma baax neen loxo te li may la wér la scientifique. Ñetteel bi mooy toujours si affaire de micro bi su ngeen dee jàngati ba minuit jot wàññi leen micro mooy yéene pour ñëpp dégg ñëpp barkeelu ñëpp bépp mais à part de minuit da ngeen fàtt ñoom dañuy nelaw war a xëy liggéey ëllëg ñenn ñu ngi nekk seen i document ñi si des dañoo feebar te yéeg leen di taxal di wut tuyaaba nag ba jëlee fa loraange mu bàyyi bay xel la waaw te soo ko wàññi ñu ñëpp dañu dégg duñu soxal kenn fi mu ne guddil loo wax day communiquer par 10 day dem ba romb feebar ndax lu mu gën a guddi rek soma bi day gën a dem ndax dugutee donc ngeen bàyyi xel wax bañ a loraate kenn. Loolu laa doon wax jëm nag si Sadio ma jëm nag si Rougui moom doom la jarbaat la lépp la doomu Abbas maa ngi koy gërëm di ko sant ndax andil na fi xéewal goo xam ni man xalaatuma ko bi mu nee man dafa ay tour man foog naa ni suñu turu koñ yi rek la ma ne ko ah man damay gaaw a nelaw de ba leen ngeen di commencé mun ma 10 heures ma ne ko ba ne lay jeex mun ma ah xaw ma ni ko ah soo mu changé moo fa toog de sànq rek bi ma ñëw dama yor rek nu yow dalu mais boo ñëwee gis mbooloo bi dama tiit sax dama yéemu ndax xalaatuma ko woon maa ngi doog a dajeeg seen daayee du mosuma leen gis fi ngeen yëngatu li ma ci neex nag mooy ma leen seenee ñoom ñëpp ñu teg seen nu mu tudd seen i musoor yi weex tal rafet trop macha allah ma xool xale yi aussi ñoom ñu weex nga ni fii de am na lu ci rax li ci rax mooy lan bi ngeen koy waxtaan ba ngeen tudd Serigne Rane ñu xam ne moom lañ ko tuddee te Baye Rane ñëpp xamoon nañu mu mun woon mbopp jigéen di yor bopp neen mu ne ah kon nag mbir maa ngi doo ko feeñ ñii vraiment tudd ñu na boppam borom ngeen gën a continuer si loolu yéen ñaanam dañ leen yàlla doo lay jàppale ba mujjee nag si sangay ah Rougui de am na lu fay waaw ay tour sangay ñëw toog waa kër Serigne Limam kenn su toogee rek macha allah kon nag yàlla leen yàlla fay yàlla leen yàlla fay Abbas nag moom dama lay ñaanal rek mais du ma
parce que ci nga bok waaw sa doom fi sey donc ma sha Allah tamo vraiment am dara lu ngi reproché waaw di gëreum ñepp di sant ñepp daayru bu ngor bi daayru bu jigen bi yalla leen yalla dole jappal daayru bu ngor bi nak sanku tay ma ngi saraka fossi disul nak ndax retraité la ñi rek la doon la kon nak yeen ma leen jox ngeen en commun ngeen bok xam nga ko jël ci yeen kan si ha am mi ngi non daal debu leen mu bok Lo lamu lamay wax ngeen ngeureum len sante Allah yalla jappal jere jef yaaka na ni kaddu yalla solo ñu ngi neuy sangal bu baax di serigne bara di sunu copain mag may gën alassane yalla yalla fay gën la taxaw gën la sam gën la ar barke bay la tedd bi di ñaanal mirum may bu baax muy ku oof ku baax yalla sa borom ba yagal la fi barke bay lay mu tedd bi di ñaanal suñu oustaz abbas yalla sa borom ba gën ko taxaw gën ko sam gën ko ar barke bay lay mu tedd bi ya nga naan waxtaan yi ñu def ma sha Allah yalla nan ko yalla may ñu dégg ko te jëfé ko bu baax barke bay lay mu tedd bi di ñaanal ki nga xamni moo fi taxawon teew muy soxna rugi muy suñu rakk di talibé seydi maamana saar yaa xam li nga bëgg yàlla ko yàlla defal sëriñ bi sànke yaa ñu wax naan rugi ak maa bind sama soxna ñoom ay talibé seydi maamana saar la man duma dafa am fu ma jaar ak seydi maamana saar taa xale dafa am fu ma jaar ak moom waaye adina ni deme moo tax man moo ko wax waaye dafa am fu ma jaar ak moom am lu mu def ci man dafa am lu mu def ci man barki sayidina li moom dama koy waat des fois nit di nga wax ñu yaakaar da ngay créé fii jotaay bi am nga fekke nañ ko mais dafa yàgg bëri na fi ay seede ci biir dëkk bi dafa am lu sayidi maam alassane def ci man billahi wallahi wa tallahi moo tax ba ngay wax naan ay ñii man dama leen si jiitu dafa yàgg kon nag yàlla doon yàlla taas ci barkeem barke bàyyi laay tedd di jaajëfal sunu waykat yu baax yi di ko teg ci alaaji onge bu baax ni yàlla doon yàlla gën a sàmm gën la may wér gën la may kàttan barke bàyyi laay tedd bi di ñaanal gaa yëpp dafa gudd moo tax di ñaanal ñëpp di ñaanal ñaari daayra nga xam ne tase woon nañ fi te yaakaar naa niiru guuleeg sax ndax daayra salaam ak daayra sayna amadien ku leen xam ni yàgg nañ tase yàgg naan organise ay match waaye mosuñu am ñoom victoire si ñu defeet rek la ñu am score bi mujjee 5-0 kii moo leen rey sëriñ bi moo leen rey kon nag lépp jàmm la lu yàgg la ñoom nag xam naa ne dañu jéem laaj revanche boobu ba léegi mais nee na diggante ñaari daayra yi ci barke bàyyi laay mu tedd nii di leen wax ngaaxam général Baye Ndiir yàlla na saa borom ba maye yóbbu ko ci yoonu jàmm yóbbu ñëpp ci yoonu jàmm andiwaat ñëpp ci yoonu jàmm barke bàyyi laay mu tedd ni ndam yi nga xam ni daan naka am yàlla na gën a yokk ci barki Cherif Abdoulaye mi nga xam ni mooy wayjuram moom lay doxal mission yàlla na si yàlla yóbbu jàmm ñu dem si jàmm ñëwaat si jàmm barke bàyyi laay mu tedd ni ñu waajal ñaanu Seydou Mam Alassane yaakaar naa ni mercredi la mercredi mooy ñaanu Seydou Mam Alassane ñaan googu moom
man sama ñaan la kon na yalla ci yalla yobé jam di len yégalat le 4 novembre inshallah rabbi son ingénieur bi nga xamni soxna jaar bi nga ko taxay ak daayiram kon nak yalla ci yalla yobé jam doli xéewal ci barké bay lay mu tedd ni di len wax mardi réunion wala bogar station fini dego boy yek di duggu tali dego bi fi station premier keur deuxième keur troisième keur fofu lan ay réunion inshallah rabbi tour jeudi wa salam keur ran tere jamon ran soir ko ñu libas fofu la salam ay inshallah rabbi ñun nak daaru sopp seyna ma ñoon sahibul kiram def leen li suñu djé mo ay suñu djé djim señ bar mom moy président organisation daaru sopp seyna ma ñoon nak ko gis li ëpp na ci tour li baaf li ak parler yi sayul ay tour nak waaw sayul ay tour nak da ngay jaral mu fay saret andi bagage suñu paré wa organisation yépp ñoy jappat ci radio yi gaay mom mëno bo né bagage da ngay yëgu fenen ñi ni daara sop bayla njabotam suba ñi ngi ay ëttu kadior ni ha ëttu kadior lan ay inshallah rabbi kon nak dañuy delo kaddu bi sang bi mu ñaanal ni barke bay lay mu tedd ni jang ñetti faati ñetti ikhlas tour ginaaw waré la ko ñam la mu ñay ci ginaaw papa ci ba kan kërëm la inshallah rabbi ginaaw ko ñam la mu ñay rek inshallah amin ya rab amin ya rab alamin amin ya rab alamin amin ya rab alamin amin ya rab alamin amin ya rab amin ya rab amin ya rab آمين آمين يا رب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم